الحمد لله الجليل القهار maamun gërëm nañ la santal yàlla wàcc nga nag fanweeri at yiñ la jiital runge woo gagu la maamun gërëm nañ la santal yàlla wàcc nga nag fanweeri at yiñ la jiital runge woo gagu la xandoor bu dammee ci waram wéer ko jon na ndaxam teleg yaram doy na gàntal jiite kenn jamu la meloy imaamatu ngay rangoo ci maandu bu wér booleeg fasaahatu am xam-xam te kenn yebu la jumaa ji bég na ci yow maamuum yi bég na ci yow maamuunu minbar bi ak mihrab bi sant na la kuy jàpp aw yat ni amma baadu bég na ci yow lamboo nga jaglek Sëriñ Tuubaa te bakkuula rafet nga xam-xam te am ak dal te soppu Sëriñ Tuubaa te man nga murid saa xol bi soppu na la sëg julli gàttul te guddul yaa xamu woyafal moo tax ba kenn yokkatul ay hatta yokkatu la sëg julli gàttul te guddul yaa xamu woyafal moo tax ba kenn yokkatul ay hatta yokkatu la sawaar wi booyul ngoyaayul mbay mi lépp rafet wéeral sa xandoori ndam buur yàlla wàcce na la sawaar wi booyul ngoyaayul mbay mi lépp rafet wéeral sa xandoori ndam buur yàlla wàcce na la na yàlla buur fiq saw fan may la wér gi yaram nga sax fi nun bañu naa minbar bi namm na la na yàlla buur fiq saw fan may la wér gi yaram nga sax fi nun bañu naa minbar bi namm na la way naa la man baas li wajhillaahi jëf nga lu jar aw tagg nee naa la jaajëf yàlla sant na la way naa la man baas li wajhillaahi jëf nga lu jar aw tagg nee naa la jaajëf yàlla sant na la way naa la man baas li wajhillaahi jëf nga lu jar aw tagg nee naa la jaajëf yàlla sant na la alhamdulillahi rabbil alamin bi xatti yadi shaa'ir ahmadu baas ila imaamil a'imma al-cheikh Mouhamadul Mamoun Bousso hafizahullahu wa raa jërë ngeen jëf mbokk yi kon abyaat yu am solo yooyu sëriñ Ahmadou Bass moo ko def di ci ndokkeel jullit bu mag murid bu mag jàmbaar dëgg Cheikh Mouhamadul Mamoun Bousso ayyadahullahu wa nadara wa ataala baqaa moo ko ci doon ndokkeel ci lii mu doon liggéeyal yàlla doon ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba xëy yàlla dogal kàttanam mayetu ko ñu wuutel ko mu doon ko ci ndokkeel tam war jullit yépp yàlla na ko yàlla sàmm ta aar ko alhamdulillahi rabbil alamin xudu min xayaatikum li mawtikum wa min sixatikum li saqamikum wa min ginaakum li faqrikum wa min shababikum li haramikum wa min faraagikum li suxlikum